asalaamaaleykum Alxaaji Mbégi Diop ak Mame Ndokh TV mbokk yi nag gis ngeen fii nga xamante ni mooy ñaari tali fii dañ fi bëgg a def benn jardin bu rafet boo xamante ni mooy jàkkaarloog jumaay Cheikh Seydil Hadji Malick Sy ji ndax maam Alaaji Malick dafa yeeyoo jumaam ji lépp lu mu jàkkaarloo lu rafet la war a doon. La jeunesse de Fogny ànd ñoom ñëpp ci seen biir wax ni fii daal dañoo bëgg vraiment mu nekk jardin boo xamante ni jardin bu mucc ayib lay doon. Gis nga xale yaa ngi nii ñoom ñëpp commencé di ko liggéeyal seen ay moyens bopp. ñuy ñaan les autorités de Tivaouane di ci jiital le maire de la ville de Tivaouane Diop Sy borom Sabadoor bi mu jàppale xale yi ndax li ñu bëgg nii la ñu bëgg mu mel ko. di ci teg Abdoulaye Ndiaye Ngalgou taalibe Serigne Abdoul Aziz Al Amine boobu nga xam ni jàmbaar yi fëkk tëdd la. jardin bi nga xamante ni moo war a jàkkaarloog jumaay Seydil Hadji Malick ji te njàmbaar gi nga def ci jumaam Maam Alaaji Malick ji bu ñu soyoon wax dëgg yàlla yonent bi nga jàpp ci ba jardin bi mel nii la ñu bëgg mu mel ko. Demba Diop si borom Sabadoor bi li nga def ci jumaay Seydil Hadji Malick ji ñu ngi lay ñaan nga jàpp ci jardin bi nii la ñu bëgg mu mel ko. waaye bàyyi wunu nag Mouhamadou Diagne si Mbeng directeur SN HLM président TBF yow it li nga def ci jumaa ji ñoo ngi lay ñaan nga jàpp ci lillahi wa rasulihi yàlla def ndax nii la ñu bëgg mu mel ko moo jàkkaarloog jumaay Cheikh Seydil Hadji Malick ji dañoo bëgg mu doon jardin bu mucc ayib. Alxaaji Mbégi Diop ak Mame Ndokh TV maa leen koy wan waaye bàyyi wuñu Abdou Aziz Ala Ndiaye taalibe Serigne Abdoul Aziz Al Amine boobu ñu ngi lay ñaan nga jàpp ci jardin bi moom it nii la ju bëgg mu mel ko. kon nag ñu ngi leen di ñaan képp kuy autorité nekk fi képp koo xamante ni taalibe Seydi Hadji Malick nga wala ngay nit ku baax ku bëgg jardin bi mel nii mu war a mel maa ngi lay ñaan lillahi wa rasulihi nga jàpp ci ndax jardin bii kat moo jàkkaarloog jumaay Cheikh Seydil Hadji Malick Sy ji te fii lu mu jàkkaarlool dafa war a baax kon mbokk yi maa ngi leen di woo yéen ñëpp incha allahu rabbi numéro boobu di daw képp koo xam da nga am participation boo ciy def ci numéro bi nga koy def ndax nag bu ñu sañoon jardin bii ñu commencé bu paree nii la war a mel. Alxaaji Mbégi Diop ak Mame Ndokh TV ñu ngi leen sant baax di leen gërëm jërë ngeen jëf. waaw xale yi nee nañ ñu ngi sant Makhtar Diouf waaye tamit ñu ngi sant Ramon Kota ñoom ñëpp joxe nañ ci seen participation di wax ni bàyyiwunu kenn képp koo xamante ni Tivaouane nga dëkk tey wax ashhadu an laa ilaaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah ñu ngi lay woo ci jardin bi nga xamante ni ñaari tali la nekk ñu bëgg mu mel nii nga xamante ni moom lañ leen wen kon nag di woo ñeneen ñi ci des képp koo xamante ni rek sa njàmbaara gi ci bëgg Seydil Hadji Malick bëgg yàlla bëgg yonent bi ñu ngi lay ñaan nga def ci sa participation ci numéro yooyu di daw jërë ngeen jëf